رفعت الأقلام له مع الوداد وسيئات بأدب وبلاد رأس الكلمة أسمى دمكم يكفي جاءكم النبي عليه الصلاة والسلام ويقول لكم أبيات أبتدأ دلوقتي فارقني به جميع الكافرين قبل ودني جميع الشاكرين تجد جميع الجسر تلا تعود مورين يفر مورين يساتي تلا نما بكي ونجينا كلمة في عندك سلبي وقت الشاكر بينه تسمى الجبر الأولي خليل ما تسمى جميع الجابر دفعنا الخير ولا نير نسات سلم واحد يورد من جديد للشاكرين ولا بين الخير كيف واحد أمر أجمعين من دون هربتنا فجاء طول النسوان ولا كاتب اليوم جم كريم فتنة وسار الأبرار وحبا للهواء دلما الوجه والبعيد ذكرت النسوان جيت شهد المعافي من اليوم سلبي دفعي تبير فسري فاسوس الدنيا الدنيا مهدير زميلة الدين زميلة عليه الصلاة والسلام وهي كلمة خير على المناسبات دين الكتاب وإلى دين القلبات دين الإسلام من ذلك الأطراف محمد بن سلمان كنا جفاي جفاي تأسيا نقول التي من مسافة تبارك بركة تبارك التهل تبارك المثلى ويتبارك الحيوان من وهنا أيام تتعلمين هكذا توفيق الوحيد مثل خلق جهل الزور يلزم التوحد دفع الملائكة يسوع الدنيا وخلق جفاء الذي كيف مولد هذا جفاء المولد الذي فات فيها سأقول جسد بني وقت جسد بي بهيبة مولد الذي تخلق من ديني بني الكتاب بكتبه سيد من الله من الآن وفي الجامع فكتب من الله سبول الله يوم الله من المفكر من السبع جل كبر جل ريا جل نعم جل شيء مولد نحن ما بس من الجودين جل نور نور السماوية من الجود السماوية من الجود من أن ينام من الأرض أنا من يسرق ومسلم من اللي يسرق ثم ما يسرق من اللي ينام عليكم اللي مسلم من اللي فوق هذا ديك فتاة كيف ويبقى كسر من الولاية القوم لا يشاء جسم يبقى سبب من الزكاة صديق لنا ومن الكفر التي تكفي عيننا من جاء بقرن lépp jotaay bi yàlla rek a tax am nañu ci financé yàlla ngir jëm yàlla am nañu ci financé seen waxtu bopp ngir jëm yàlla am nañu ci financé seen kattanu bopp ngir jëm yàlla waaye li ci soxla rek yàlla rek ko war mu mel ni ko dajale ay xol yàlla rek ko ko mën lu jafe dajale ay xol lu jafe nit mën naa def ay milliards bëgg a dajale xol nit ñi ci mën a nekk mu tax saa bu xëy dajale ci jotaay bi rek ñu xam ne yàlla képp mu mën a jëndee waaw ndax suñu borom moo leen di defal mooy la ma xam ne parce maa fi ardi jamii'an maa la tasawwurun ni ko ëllëg ci ñoom boo financé lu tax nga boo defal nit ñi wala inna Allaha ala yàlla rek mën a defal kon bii tawfeex la ci sa dëkk war mu mel ni kon bis la boo xam ne dañ cee day yëpp fàttali bisu zikar la bisu sant la bisu ñaan waaye it ñu ngi ci fàttali kanam ak Cheikh radiyallahu kon ñu wax ñu xam ne Sëriñ Tuubaa
bis bii ñu daje ngir toog muy xis yi ñu tax ñu daje ngir kàddu ak di ko soxla ak di ko wéer ak di ko mën a discuté lépp lu mu am rek ca la waaye nag lépp lu mu dajee nag xis yi moo tax daje waaye dana tax lu mu dajee ca la waaye lépp moo ca la wax loolu yàlla xam Cheikh Mamadou Bachir dafa wax ne dafa bëgg a am Cheikh Mamadou Bachir dafa ci mën a baaxee ne sëriñ bi moom wax ci la am yoon ñëpp président sàngam bii ñu ngi jaayee moo sax sama bii président bi ñu tudd Muqaddam Xidma ñu di ko tuddee al Muqaddam al Kubra fi salaati al busta sëriñ bi ko ci ñu ak ak mën ko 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 moo sax yoon bi kon mu ne kon ndekete xesse dana andi natt ko la yoon bi waaye am natt la boo xam ne ko dañ xéewal ñu ëndee ko am natt ci kaw muy li nga xam ne fay nekk mu mel ne kon xëy na yii ñu ngi ay tubaab moo sabab si ay këram wéet mu dem ba ay ñoom ñëpp saa moo xam ne ku soobee xalaat wala ànd ñu ko xalaat sama kër wéetu sama njaboot saa wala xëy yi moo sabab loolu tey ki nga xam ne moo ci war naa xam li mu nekk daal ba lu mu ci dajee ci natt yëpp nag xam ni déggee bu ma dajee natt bi nga xam ne moo ci dajee waaye day def ba léegi moom dana leen war foofu mu des la rek loolu tey daa ma xam ci lu mel ni dafay wël ba ci côté yëpp jëmale ci suñu borom muy xis di jëme di yëpp ko ci yàlla di gën ci àdduna mooy wël ba ci côté di jëmale ci suñu loolu lañ def si wàllu liggéey ci gën a xasee ba ni muy wël ba ci àdduna ci yàlla sax néew nañ def suñu nekk mu mel ni jës bu ko la wax li Allah la ko kon léegi dafa fekk sama dañu ci yàlla nga xam lépp dana ni moo wax naa fi fii ma daa insha may ak jëleen ci fekk yoon bi ay dara ay wax dana fi mu xalam wal amda fii ma zaay wa taa kon lépp luy yéege ko leen ci yàlla bu fekk dana ak leer ak i mboot yooyu bu fekkoon ni keneen la ku dul dafay denc aw bakkaat boo xam ne jëmmoo ko tax a ak njabootam waaye du fi ndax kat ay jamono ci gannaaw ñi jëkk a xam-xam kii la ci Israël yi dañ ko daan denc mu ay mbóot yoo xam ne seen njaboot képp dañ koy def waaye duñ fekk naka noonu ci ñu naan xam-xam médecine ñu ko jëkk a xam dañu ko daan def secret di ko xam ci seen biir waaye ku bokk ci kaw defi ko ba ci nag tasawuf fii la nga gis ñoo xam ne dana ay sëb ay xam-xam yu ci yàlla yoo xam ne dañu koy def ci si jëm ba seen njaboot waaye duñu ko jàpp ndax su ma def loolu dafa ko de jël moo am xanaa nguur bu nekk dara bu nekk jël àdduna àllaxira gi te mu ngi fii ci marché ba demee njëkk yoo am ko jël boobu la sax ko def ngeen mën waaye dafa ne gën a dëkk ku njëkk ko jël kon ko lu ma def mu mel ni Sëriñ Tuubaa ko dafa ñëw ngir yeesal si diine Yàlla diine bu mag dañ waaye dafa mag ci sabal moo tax mu ñëw ko yeesal si sabal wax ne leen Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnata wa xabar dama ñëw ngir yéene yeesal Yonent bi yeesal ko sunna kon diine moom jikko rek kon ku la gën a def jikko rek moo la ëpp diine waaye ku la ëppalee jikko yu ñaar gën a sonne jàng alxuraan xasida sikar yu baax yu yëpp ngir mën a am jikko yi bu fi nit ci amoo jikko yi nag da tax am alxuraan ñëw mbaa dafa wax sa nga xam ne am ci loolu dara am ci Sëriñ Tuubaa moom képp mu doon jihaad bi alxuraan te li mu defee ba tey li mu defee sa jikko jaar ci xat la wax si ni wax ñu ngi wax jënd na sa wax ñu tàmbalee ci li ya'lamu an-naadiru anna xatti ilaa ilaahina ahabbu xatti kuy xool ku nekk nga xam ne nii mu mën a lépp dara ne jaa ci xat si ni wax ji man la nekkul mu wax ji sa jaati jihaad naa man képp ay ak ñoo li nga xam ne dañuy may bil xatti jaahadtu aduwwallah 'ashrata a'waam min sabilillah jihaad naa ci jëlee fukki at min aami aysasi li aami kasasi wa xabil jamii'a nawaasi mais loolu la nga lépp ci ak
الحلم مختصر فقط إلى تجديد دين الله وحده لكن المقصود من جسده لأن قد إليه من كل كتاب شبهة سلوك سلوك النمو بين المجتمع لا شك لو أنني لم أترك الكتاب مجاهدا بها ذوي الكتاب لما أعتبر كل كاتب إلا النجوم ما يأخذ منه جهة الكماليات يأخذ من الإتماس كنتوس لكن عقوق عن الناس بعد ما جاء المؤمن يوجد بعض مهلك الناس كل digal yi ci ci wala digal yi mooy am na lu ci rek ndax fu ci la dina do ci safa wala takun lil qati nasta'jab bu ñaka ko xamatu ni annahu ma yaqulu daraja nit yàlla bu ñu gisee beneen xalat ba ci islam dañu ci am kersa ni jigéen ci am kersa ñu ci rek loolu xam nga la ñu xati nasta'jab ni annahu ma yaqulu daraja dina sabal jëli la إن الرسول لا يسوء الخير ولا يسمع الناس وأنا من جمهور من جمهور لسان الخير من الله بلا ربنا يقدم من الجاك مثلا وأنا المنتخب عادي المنتخب ده بيجي السجل تسير أما الذي كان ممكن أن نعمل شيئا وهذه الأشياء يجب سلوا كفتك أكفينا يا يلمع يدير أديك أكنياوتك ويلمع موهم يكفي بعض موهم نكتبنا يقول من هذا كي يشوف على أك ما يكذب مرت يوم ينام بكم ما تنسوا عن كل مقصد نجمع أعرف كيف الذين يحيى أنا نودع من الخبائن ينام من يا من جده بدأ سلوا لكم فؤاد أكتشتي دابا أكتشتي يوم يجي تقوم ونسأل جوانب الجنة لا يرجع مدلل من خليل الخير واللسان قد هو من الأسر سمع كل بالبعضيين سمع بالكل دي فاكتويا كل من جاء لسن تبع جيكو نعم topp ndigal ak bàyyi te dañ tubaab ñaari jikko la topp ndigal ak bàyyi gas bi dafa xëy na ko ma topp ndigal sëriñ bi wax sama maam te yëpp mooy yóote yàlla ak kàddu loolu nag ay yoon la ko wax ci wax na ne yaqulu alhamdulillah wa huwa ahlu xadimun sama borom te loolu ne xaal xadimun abdu wa ahlu وربه بالكرامة لأنه يقول من ليس يعلم مالك العبد الحليم كل شيء برنسبه كل المي العين العبودية والسلم جامعة من دون أي تعالى بعدين من دون كوكاني سوى دكتور يدينك كنا بني وقت دكتور كان دكتور أبدو jiw mooy jël nit ki nekk ci xam rek rabaat mooy jaxas si gën a tënk sëriñ bi Bachir dafa def li ñu la wax ni benn bis dafa am ay taalibe yu amoon jafe-jafe ak li ne la ne dañu taal si ci ñu boo demee fexe ba lu wax lu dëgg ba ñu def ci sëriñ bi nag bëri dama wax mu laaj ko mu ñëwaat dama ko def ba ñu ma laaj mu dafa tëgg loolu la ko wax kon loolu mi ngi jóg ci ñaari jaamu yàlla liggéey ak wér ak moo tax sëñ bi ci ñu déggee sëñ bi dafa wax ne gàtt bu wér mën a liggéeyal sama ndënd mii te kañ nag sëriñ Touba xëy ba lépp la ba fóodee kaan nag ñëpp ne jàngat yi mu seeral ko jàng ba wax ni mo la ba ko ni ba na ne ba ñu ñaare ñun bu ñaare ñu ko jox
jox kenn foogul ñu bokk ni moo fi daal bokk ni wala ne yéen nga ko bañ mi mu jox teg ne seen yëf ni moo fi daal bokk ni waa def ne ñu mos waa ji ñoo ci des mu ñëw mu nekk fii ñëpp dem ni moo fi daal mu koy déglu kenn kuy fekk ne ka bañ mu ñu xeexal laa naan boobu yàgg kon mën naa ne sëñ xam sa ñi nga xam ni kuréel yi xas bi ñëpp dañoo dajaloo ni dañoo bëgg a màggal xas yi te tous ñu leen di jox ko li ma wax moom rek yéene ñaar tutut nit nag bu amee yéene bi yaar ba na rafet lu ñu dajaloo yéene ñi ñaar ma xam ci moom toog boo xam ne sax dama ko woowee sëñ Sall lu sama ko waxee ko ne moom dañoo wax sëñ Sall daa def sama yaay moom toog moo xam ne moo ko waxee dañoo wax ne kii sëñ Sall ma xam ci man bëgg sëñ boo xam ni am volontaire ay jamono ni bi ñu nekkee ak sëñ Moussa seen mbàkk mu dem ci biir kër Sall danaa fanaan laxasaay yi dindi ko kese danaa fanaan laxasaay yi daal dindi ko kese lépp lu ci soxla ndax mën naa nekk lu ko mën a nekk kon nit bu fekkee day yéene aw ñi bu yaatu loolu mën na ci wax ndax li mën a xam ci moom mooy laaj ba yéene woon yow bëri na laa joxe ndox ma ci tax bëri na laa joxe ndox ma ci tax yéene ci soxla ku ko xam loo xam ne ko ñëpp ñu ko jàpp di ko war a ñaan mu yàgg ñaan mu nekk di waaye kenn du taxaw si du xeex mbaa nga ko du sax ba ma jàpp ko mu bi sëñ bi daal di ko xam ne wax daaw ak wala boo ko xoolee bu dëgër kuy jàpp ñu jàpp bu dëgër boobu kuy ànd ko loolu yi mooy dafa set ci moom te sëñ Soxna bi mos ko wax ne ko damaa am ci yaakaar ma jàpp ne yaakaar yi dañ si koy tas loolu mooy am yaakaar kii moom yaakaar yi dañ koy tas mais ñaar solo may boobu ñëpp ñaar lu may tas sëñ Soxna damaa am seere sama diggante ak ndax su ko ñëwee du ma àgg mu jox ma ko moom si ñoom si ñoom damaa bëgg nga xam ko si ndax li ma ci fële dafa seen ko ak dafa bari te su ma jaay naa ko fekk te dañ ko liggéey nga jëm si waaw moo ko ci moom mu nekk si ma ne naa ko si laa am ne si biir naat loolu la ci nekk loolu la kon ñu ñaan sa borom may ko ak yeggale ak yegg ak tawfeex di ñaan ñi nga xamante ne dajaloo di ko leen xasee ak ñi ci am yéene ak ñi ci jàpp ak ñi ci jàpp rek yéen a la soxla ñu toog def na ndimbal def na xéewal ak mucc ak nangu boo xam ni amul ci yow def na la léegi asalaamaaleykum wa rahmatulah